nijaay nijaay yow tamit jox ma dépense ma dem marché mi ngi naaj ci weeru koor lañ ne. men Ndumbe yow xanaa balaa ngaa laaj ca dépense nga xaar ma yeewu. kon yeewoo goo nii. yeewu naa kay mais su ma fanaanoo woon dépense jox naa la ko bu yàgg kon duma xaar nga ma koy laaj Ndumbe. gis nga nijaay sa lijjanti dépense bi nga nekkee nga war a arrêté te xam ne ñun ci weeru koor lañ ne. kilifa yu baax yépp dañuy fanaanoo seen dépense duñu xaar ba xëy naa dañuy lijjanti ji. yow Ndumbe kon man ngay xas mais Ndumbe yow kon mën nga naan ndox woor ba pare di xas sa borom kër xam nga lu suñu borom wax. nijaay man wax ju bari ji mënuma ko de ndax mënuma boole xiif ak wax jox ma dépense bi damay dem marché. Ndumbe yow mère bu soof nga. yow tamit paa bu soof nga. laajuma la. salaamaaleykum papa noo def. maaleykum salaam. waa maa fii ça va je vais bien alhamdulilah. góor gi naka koor gi tey naaj bi tàng na de. tàng na trop kay. koor gi kay tey dafa metti. moo tax nag ngeen war a wax li ngeen di wax te dem seen yoon xiif ak wax ju bari àndul de. waaye yow papa yow moom ragal nga xiif di xanaa am njaayeen nga. njaay ak dumbiya ak tunkara laa ci yemale. wax leen fi indi te dem seen yoon. waa papa ñu dañuy organiser benn conférence fii ci rond point bi ginnaaw jàkka ji quoi. booy su fekkee soutien ngeen di joxe ba beneen yoon yoruma xaalis. mais père doo ñu may ñu eggali sax. damay bañ ngeen di wax di sonal seen bopp koor gi dafa metti. papa ñun indi wuñ soutien de dafa am conférencier bu ñuy wër si koñ bi. moo war a def waxtaan bi si jouru conférence bi moom la ñuy laajte. këram rek lañ bëgg a xam pour jox ko avance. avance bi ñaata la. 800 000 lañ jubóo ak moom mais dañ ko indiloon avance 500 000. waaw léegi bu conférence bi jeexee ñu jox ko léegi yeneen 300 000 yi. booy maa ngi nii. yéen koor gi jàpp na leen de xàmmee woo leen ma. mais père conférencier bi ñuy wax ak moom par téléphone keroog mais baat bi dafa diisoon mais yow sa baat bi dafa sew. booy koor gi la. damaa xiif moo tax sama baat bi oyof de. sama intestin grêle yi ñoo vide. Ndumbe ma femme. yaa ngi bale rek. di nga bale ba bale suñu wërsëg yow. wër na ma ni yaa tax nekkuma milliardaire ba léegi. nijaay naka suba si xanaa da ngay génn. waaw kër Alaaji Xaali laa jëm. mais duma fa yàgg. suñu julee tisbaar rek ma ñëw incha allah. waa baax na waa nan laay togg ndogu tey. ah xamoo ko. toggal neexa ndogo. waa nijaay neexa ndogu moom mooy lan. xamoo neexa ndogo. góor gi. borom deux pattes et des laaf. kokoriko. waa nijaay nag sonn nañ chaque jour ginaar yow daal boo joxee yoree xaalis rek mu feeñ. Ndumbe kii yow la. hey fuy gaaw na de. yow korite ba korite nga daan lekk ginaar. tey nga gis ko naan daf laa sàppi. yow nijaay daal ñun dañoo sonn. noppil ak sa bopp bu gàtt bi. yow dëkk ba laa lay delloo nga dem di tay cere di xam ay matt di togg ay ñankatang ak ay duutiir. waaw baax na dinaa la toggal ginaar. moo gën de ak sa rosa weeru koor gi nga mel ni ku wóorul. waxuma loolu. yow nijaay fan yëpp maa ngi lay laaj foo jëlee xaalis faale woon. ñetti fan yu nii ci tey ginaar la ñuy togg 20 000 francs ngay joxe dépense. coo mais man pourquoi tu m'as marié avec un sénégalais hein. jigéen sénégalais yi pourquoi ngeen mën laajte fu ma jëlee sama xaalis wi ci sa yoon. sama yoon a ngi ci kat. kuy xëy di lijjanti dépense buy xëy di joxe dépense 20 000 ñu war koo lijjanti. sa booxul ma la ay waay Ndumbe yàlla nga waga di waxatu suba ngoon yàlla nga teeñ. démb nag dégg naa dem nga bitik Pulo di fa maye xaalis. du dëgg ku la wax loolu nii la demee. wax ji dum ko mun di dama woor jox ma sumay 30 000 sama juróom benn junni 30 000 am tatam du wala mu sopp ma. mais Pulo 30 000 du xaalis. weccet la c'est de la weccet dans les tendes de xaalis. kooku ñu naan daa moon teen de xaalis les puits de xaalis yow barki démb la si jabar bi Ndumbe ñëw fii lepp fi ceeb lepp fi kirmasi lepp sax korom ak kirmasi bu juróom bii nga nekk fii naan teen de xaalis ala. Pulo wax ji doy na waxal ñaata laa la yoreel ma fay la. 30 000 nga ma yoreel ak kilo ceeb ak ñetti kirmasi ak. am sa xaalis. a xaalantaa comme dum laa bi di. 50 000 moo ngi noonu te nga jël weccet bi ma may la. donc wax ñaari yoon indil. ciao Pulo.
waa digal yow waar woo kii fu mu jëlee xaalis est-ce que sulux leen di kon daal dangay fay pour le bor ba may ko weccat léegi yow de xaw ma fooy jëlee xaalis bi ngay fooyee waaye bis bu nu police jëlsee duma la indil añ nga bës taluma sax ay yóbbu añ prison. kuf ma la ndumbe li nga may ñaanal yàlla nga si jiitu man je suis un ancien combattant faalewuma policier man policier yi ak gendarme yi xam nañu ma samay boy lañu ku si jàkkaarloo ak man les yeux dans les yeux da ngay sëgg c'est mon Alaaji Suluxu Njaay ancien combattant matricule 259 F1030 F1030 Malick mon fils taxawal ma am lu ma la wax balaa ngay dem waa père naka koor gi yaa ngi tëdd te duma dee damay fay je suis au milieu de l'océan Atlantique père yow looy teg nii je te jure Malick sànq dama fay ba si yàgg rek ma gis benn jënu coof après mu bëgg ko napp rek ndekete requin la requin mbaa lekku la rek lekk fan dama ñam samay tànk daw laa def ba génn géej gi si biir géej gi océan Atlantique nga daw ba génn mais bien sûr Malick su ma requin bi lekkoon doo ma gis ma toog fii di wax père yow dafa mel ni koor gi moo tax ngay déliré waa waxal loo may doyee dama yàkkamti Moodu dëxa laa lay doyee Moodu mooy ponkal bu wéradi bi nekk si koñ bi voilà Malick seen waa kër ñoo ko yóbbu woon fan mais démb si guddi la ñëw xam naa ni moom dafay xencu ginaar koñ bi ku togg ginaar mu xam ko te tey sa yaay dafa togg ginaar waa léegi man loolu lan laa ci mën dama bëgg su fi ñëwee di laajte ginaar rek nga tiitalal ma ko dégg naa ñemewul xaj waa ok père loolu du problème dinaa ko gérer mais da nga may jox junni de loolu du problème Malick yow gérer rek defal li ma la sant salaamaaleykum Laaji Suluxu xaali mon ami Laaji Suluxu manam la waaye maa la raw xaali bàyyi nga ma de Laaji Suluxu mon ami salaamaaleykum Laaji Suluxu ginaar moom ay xeeñ wëy sama nday ñëw na Laaji Suluxu ana ginaar gi hé Moodu tey togguñu ginaar de café Touba ak mburoog bër la ñuy ndogoo dëgg ginaar moom ay xeeñ tey ma tey xaal yee foo jëm taxawal yow bu xaj de Moodu la ñuy nax waaye yow xaali mi gaaw na de xew-xew amatina de xale yi seen livre les codes de Suluxu ñëwati na tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen